alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah muni alxaatima moom fa muy tëje téereem bi moom Sadiduddin di Abdul Wahhab al-Bahansi yal na ko yàlla yërëm muni lamma ra'aytu dallahu wa hajrahu wa matlahu nadamtu fi wasfi lahu musallathan li qutrubi neena lamma ra'aytu ba ma gisee dallahu danga xam ni mooy ab taaram addall wa shikl wal gunj bi maanan waaxid mooy aw meloom wu rafet neena wa hajarahu ak ba wu ko gaayi ba waaw gis naa ni lu rafet la waaye nit ñi ba ko fi wa matlahu ba nuppi it gàttan lu ci moom waaw al matlu mooy baña def dara lu jëm ci moom noonte man nga ko mu ni nadamtu booba laa way fi wasfi lahu di ko melal muthallathan mu doon muthallath ñellan li qutrub muthallath la ñu koy wax muthallath qutrub mu siiwe noonu waaye muthallath mooy bépp baat boo xam ni araf yi yépp yenn la waaye am na benn araf wu ci soppiku maska te bu soppikoo saa su ne maanaam soppiku moo tax mu ne qawluhu dallahu addall wa shikl wal gunju bi maanan waaxid yooyu yépp ñoo bokk lenn lu ñuy firi mooy aw melo ñu wax ashabih waaye nag nañ ci namm ci melawu taaru rafet mu ni qawluhu wa hajrahu ba tey ma nga ca baytam bu njëkk ba alhajr bil fatxi bu ñu fataha haagi li muy tekki mooy at tark ak bàyyi waykat ba doon na way ni hajartuka la qillan minni walakin ra'aytu baqaa wuddika fi soddi ka hajri alxaa'imaati alwirda lamma ra'at anna almaniyata fi lwardi neena hajartuka banaa la qillan déet nag ak gàttañlu du bañeel du gàttañlu minni déedéet du bañeel du gàttañlu walakin waaye ra'aytu dama gis ni baqaa wuddika sa desuk li nga xam ne mooy ak sopp fi soddi ci baax waaw as-sodd mooy alhijraan waaw dama gis ni sa cofeel yow ci sa boppam mi ngi fi sodd yi ci ak ba ak gàddaay ma ka hajril xaa'imaati ni nga xamante si ni noonu lay bàyyee gàddaay jógee fa nga xamante si ni moom mooy xaa'imaat mooy njanaaw yu marya xaa'im dañ koy wax ne namu ci atshan ñoom nañuy bàyyee al wirda fa nga xam ni fa la ñuy naane lamma ba nga xamee ni ra'at gis nañu ni annal maniyata ndak ak dee fil wardi ma nga foofe ñuy naane waaw nee na dama laa ba waaye du mbañeel du kii waaye dama gis ni yow ci sa mbëggeel ci sa bopp fu mu toll nii waaw ak mbëggeel nekkatu fa waaye ak li nga xamante si nii mooy ak gàddaaya fa ne mbëggeel amatu fa daal loolu laa la bawe ni nga xamante si ni njanaaw lu mar noonu lay bawee fa muy naane bu ko leeree fa muy naane ak dee nga fa waaw mu teg ni la wal hujuru bi ne la hujuru bi dommil haa ñu domm haa gi masko lonku qabixul kalaam mooy wax ju bon waykat ba nee na fa ma qawluna hujurun yunaadi maxkumatan walakinana qawmun kiraamun afaifu nee na fa ma qawluna suni wax nekkul hujurun wax ju bon joo xam ne yunaadi maxkumatan day waral ñu lay woodi la atte ngir ni li nga wax kat jaaduwut walakinana waaye ñun moom qawmun giir lan goo xam ne kiraamun ñu tedd lañ afaifu ñu feegu wa hiya bi fatxil jiimi madinatun maarufa bunne hajar booba nga xamante ni jiim gi
lañu fatxa ni ñu fatxa haangi loolu ab dëkk la boo xamante si ni bu ñu xam la nga xamante si ni dañu ko dàkkantale wa ilaa danañ ko moomale at tamr moo taxoon waykat bani madaxtuka maa ilmi bi annaka fadilun fa kuntu ka muhdi tamri yowman ila hajar nee na madaxtuka tagg naa la maa ilmi ànd ak ma xam xel ni bi annaka fadilun ku baax nga waaw fa kuntu ma ne wala ma newoon ka muhdi tamri niki laltuk waa tamr yowman bis ila hajar jëm fa nga xamante si ni mooy dëkk ba nga xamante si ni danañ ko dàkkantale alhajar wala at tamr mu ñëw ni la wax qawluhu wa matlahu nee na waxam ji mu wax ni nag wa matlahu aw matla mu lay tekkil mooy lan imsaaku rajuli ma talaba minhu nit ki téye bañ a def la nga xam ne moom lañ ko sant wa domina bihi ba'da al-idda mu nay koo def ginnaaw ba nga xamante si ni dig ba jot na wala yakunu al-matlu illa ba'da iqtidaari al-maliki ala at-tasarrufi fihi min ghayri dararin yalhaquhu fi dhalik nee na nag li nga xam ne mooy al-matlu mooy nay bañ a def lan la sant du am lu dul ginnaaw boo xamante si ni ki war a def loolu mën na ko te amul genn lor ku ko coy bàyyi ko ginnaaw bu ko defee ba noppi looloo taxoon sallallahu alayhi wa sallam di wax ci xadis ba ni matlul ganiyu zulmu wa matlul waajidi buxlu nee na matlul ganiyi nee na bañ a def la nga xam ni moom la war a def moo xam ñu yoreel ko bor mu war a fay dig ba jot fayut te mu nekk ko xam ne alxani la ku am man ko kooku zulmun loola na xam ni ak tooñ la wa matlul waajidi ni nga xamante si ni tamit ak téye ak bañ a def koo xamante si ni ku ko man la waajid yaani qaadir waajid dañ koy ture xani ba tey waaye waajid tamit tur la ci turi sun borom yi waaye qaadir la ci nam rek koo xam ne ko man la waaw mu téye bañ a joxe moo xam sarxa wala la loolu buxlun ak nay la sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu waykat ba dana joxe ci matl googu la nga xamante si ni mooy ab tegtal mu ni la wa mahmahun xadafu dalili bihi qalbu alxadidi qadaani baadama matala nee na wa mahmahun nee na suuf soo xam ne su yaatu la xadifu dalili di ku sori la nga xamante si ni mooy ay mandarga xadaf nuñ ko waxee ci suuf lañ ci dem mooy suuf soo xamante si ni su yaatu la ay côté yaatu lool nga xamante si ni gis foo xamante si ni danga fa ngir yaatuwaayu suuf si dana tax doo gis foo mën a xàmmi ko xam ne àll fay lay doon noonu rek xadaf nee na bihi qalbun nee na fa qalbul xadiidi xolub li nga xam mooy weñ boo xam ne qadaani attenama baadama matala ay wala nga ni qadaani def na la ko war baadama matala ginnaaw ba nga xamante si ni moom téye woon na bañ a def la nga xam ni mooy warteefam matal mu ni la almahmahu gi mu indi ci baytub shaacir boobu mattasaa min al ard lépp lu yaatu ci suuf mahmahatun mahmahun lañ koy wax wa jamcuhu mahaamihun waaw jamcu mahaamih la mu ni alxadaf walxadif mooy albacidu aljawanib lu sori ay côté loolu lañu wax alxadaf wala xadif lu soni wal atraaf nawa
بني نوى يعني خذف موي أي بعد موي صرنا نوى أبو التمام دون وحني لا أظلم النأي قد كانت خلائقها من قبل وشك النوى عندي نوى خذفا إن لا أظلم دمة النأي أكثر نأي هم ينهون عنه وينأون دما نينا دما تونيك صوري قد كانت خلائقها نده جيكم دونن أي ملوم دونن من قبل وشك النوالي جيتو تقلقو غوغو عندي كمن جيتو تقلقو غوغو كت نوان كمن نوان تقلقو غو حمني خذفا غصوري لا neena kon du yedd la nga xamni moy ak sore ndax lu jitu sore gi sax xeyna jikko melaw ak sore la won muni fannawa al bu'd wa qila annawa nawa dañuy wax ni moy ak sore waye dañuy wax al nawa min an niyya dañuy wax nawa mi ngi joge ci niyya gi nga xamante ci ni moy al wijhatul maqsud moy ab jublu waye moy lu ne la nga ca jublu budé fo jublu yi defa dem moy fa nga jublu bunne la khadif moy ba'id moy lu sori kenen benen way kat don na wax ci khadif bil ya muni salaktu bihim fajjan khadifan mudallala ra'allali fihi بالذهرة تبرق ننا سلكت بهم صوبنا لن فجن شويون وحمني خذيفا وصارلا مظللا دي وأمكر محمنك رأى لنجيس اللالي لنجا حمن تسيني موي لؤلؤ جمع لالي لا لنكو يجيس فيه بالظهرة ولا بالظهرة تجد فنحمني موي ديجن جالورغر لنجي وقت تسبار تبرقو موم لؤلؤ بوبو بير برافت بوبو دي لرخاتي دنكو يجيس انا فمالين سوب يون ومالين سوب بو سوري لا waaye wu kere la ba nga xam ni da nga gis da nga xamante si ni mooy per lu bu tisbaar jotee digg njolloor gi fa naaj wa gën a tàngee muy tabraqu di leer xati mu ni wa qawluhu nazamtu ndax nee na la woon nazamtu fi wasfi lahu mu ni la nazamtu an nazmu diddu nasr bunne la nazmu mooy nose ay wax mi ngi la nga xamante si ni moom mooy sofaanu tasaare ay wax abu ne nazm rek lañ ci tam mooy ay way kon waaye nasr buñ ko xelante tam mooy way yoo xamante ni ay sutur la noonu yu wax yoo xam ni bokk ay sutur la noonu képp mu ni nazamtu bi taxfiif dañuy wax nag nazamtu daa di koy taxfiifal waaye dañuy wax nadattu bi tashdid nadattu naddu ba tamit mooy noose ay mbir mu nadda waaw bu la arab ne nadda al athaatha mooy nasaqahu rattabahu mooy mu toftale mbir yi loolu ak tashdid la bu ne nadamtu mooy taxfiif gi waaye bu ne nadattu waaye yépp liñ ci nam mooy noose ay mbir bu dee ay wax lañu noose ko nañ ko war a noose bam dooni way نظمت أيضا بالتشديد نظمت بتيت أنك وح فكنا مامت التشديد له نكنون لني وحي وكللت بمعنى جمعت الشيء بعضه على بعض بتيت دنا وحكللت ميتكي دجا الهمبري بن فر بن بنيو نصو kon téereem baa ngi noonu foofu la yam